fi su dut ay milliard luñ am invest ko fi suma gaay dal jambar ngeen nek ci dekk bi dori waal jambar ngeen. Thank you so much Cheikh. Cheikh mom suma mboka la ño yarandor, you know, ño def tammi xale yeb la di ko nda jaman. Waaw, xam nga ñom ñep Sirifo lañ may waye suma tur bi deegal mom Sirif Mohamed Lamine Diadju la baye ko Sibanor dekon la rekunda jaman ñu ñoo bokon Milan Boys. So wa mané mané ko affaire mom neexona trop de la wa jerejef jaajef ci teway bi ak jerejef ci sa plateau bo ma jox ni ma mëna waxtan ak askan bi. Sirifo moy ndaw bo xamné Gambian la di yëngatu affaire football moy tagat yaram après deka America moy Washington State Seattle. So baye ko Sibanor kon mako waxe déclarer ko nda jaman. Wa mané ñu bari de mari la ci lu nak because man wa Sibanor la ifindo la rek nda la déka suma ya fofu la néka den buma jëmé America Seattle Everett la ñëka dal. So da i mo néka Everett Ibano Banor bi moy Sibanor. So dama gëné CSI bi rek ma def fa i bi rek. So dafa mëni Everett Sibanor sport agency la. So bo mo néka Ibano Sports Agency. So tour bi non la ñëwé na fourth year bu Gambia qualifier dem AFCON. So ñu don def wonders gaay nge try ñu nge play ñu nge win. So ma tok nak helat nak mané Gambia bari na ndaw yo xamné mën nañ football torop ba paré amna ndaw yo xamné coach len amna ño xamné ñu ci administrateur bi ci football bi amna ño xamné walum lifin lañ journalist lañ japp nonu sport journalist. So ma xelat mané ñaata nit ci ndaw yi ño nekk di yëngatu ci affaire agent sport agent or agency mo konté bari wut. So cela wax né anyways man tam bugana yoka bugana jappandé ko bugana dimbalé ndaw yo xamné xarañ nañ bugana ñu dem Europe o yeneen dëkk yo xamné dañ nekk professional football footballer pour ñu mëna am xaaliss dimbalé seen bop ak seen mbokay. So lool mo taxon ma jël jégo yoy nonu pour mo mëna commencer nekk sport agent. Johnny bi metina meti bo xamné ba paré ser na taram tamit parce que xaliss ngay dugal efen exam bi da nga fay FIFA ba paré da nga fay may America la ko jël da ma fay US Soccer Federation pour gaay mëna organize exam bi. Ñun ño xam ñun ñëpp fofu lañ jaar jël exam ñun ñëpp fay nañ ba paré buma passé exam bi tamit fay na tamit pour ma mëna am sama license bi. So di nga xamné bala ma jël exam bi sax jël na jégo yo xamné jangana comme like online class do yo dama fay. So lolé xaliss la bobu rombé nak légui ligé bi commencé na ligé moy fo nga am network moy fo nga am place boy dem nga mëna watana team si wax léne hey man jégo yi lay dox man di lay ligé bu nga na ñu ligé ñu mëna indi ndaw yo xamné mën nañ football trop jogé ko Gambia ñew fi ñuñu fo ñu olu la am gom bi si yow bala ñu la mëna wa isel ben a player you understand. So fu nekk ni right now loolu la nekk di def motama ñoo Gambia dem ci team si watana gaay wal len lan moy suma liggey dem Tanzania watana team si fofu ñun tamit dem Cape Verde watana ben a team fofu nonu. So last year demon Denmark mit na ñaari team. So jego yo len nekana fu nekkani networking ati ne Gambien bi lu mo royo si yenen de kay xana ñu dem fofu seet la la gaay nekati def lu baax gaay si ko fi parce que bo xolé won yagona comme Cape Verde Mauritanie Gambia moko de do zone tu lan dan play wa way so xolé lay Mauritanie sen league bi dafa am dole bo xamné sen local team mu ngey play African Champions League. So demé Cape Verde gis nañ AFCON bi romani Cape Verde sori bo xamné ñepp an ko waxantou comprendre. So understand so baye lolu hel dañ jël jégo yo xamné dañ tek ay sarta sata yo xamne dafa dimbalé ndaw yi ñu mëna football place bi dañ ko def mu rafet xam nga bill ay stadium because stadium bi o parks su baaxuté rek xalé duñ mëna train. So ñu ngi wa nguur mi ak FFB gaay liggéey jappalé xalé yi ñu mëna am stadium yu baax man fogg naane infrastructure bi moy problème bi Gambia bi suñ mëne lijanté défar infrastructure mu baax di nga gis né ndaw yi dinañ gëna improve ci walum football bi parce que so xolé fum nekane at least almost every day or every month
di nga gis at least benn player boo xam ne jóge na fii dem na Europe mu ngay play football. Tey sax maa ngi gis benn player boo xam ne BST Galaxy. Seen player bi dem na Slovakia for loan for 1 year. So loolu moo laa wan ne xale yi ñu nekk fii mun nañ football trop. Understand nga waaye fu ñu jàppale de jàppale bi nguur bi bokk na ci. You know GFF tam bokk nañ ci. Ñu ngi try na waaye na gars yokk tamit. Man dama fa nekkoon Paxi yoo xam ne comme like Paxi dañ ko war a delloo back to the municipalities. Comme soo demee Serekunda West ñu bàyyi ko KMC mu liggéey ko. Understand nga KMC su ko liggéey KMC dégg naa ñu according to ñu Louga ñu ne Paxi municipality ñoo ko moom. So dafa mel ni West KMC moo ko moom East KMC moo ko moom. Banjul Park bu fa nekk Banjul City Council moo ko moom. Understand Bakawa tamit KMC la. So su gars bàyyi local government mooy comme municipality ñu defal Paxi I think loolu dina mën a baax trop. Gars yi mun a partner ak GFF ak also naka la tuddee sa government bi pour ñu mun a liggéeyante Paxi. Parce que soo demee yeneen Paxi boy dafa daw yaram nag to be honest moom dem naa Banjul. Banjul seen ma ne ko seen lifin bi naka la tuddee capet bi naa loolu daf dee gaañee. Capet baa ngi yaahu ba pare xam nga xaalis bu bëri leen di wax si capet boobu noonu. Boo demee Birikama tamit muy loolu su tawee ndox bi daf dee taxaw duy dem. So dañu war a traa ñu jàppale ñu fix yooyu noonu at least su dee mun nañu def baxaan boobu correct si Serekunda East is good. Bakaw noonu tamit Serekunda West noonu tamit nga gis ne am ne football bi dafa mu dax nga Paxi su bëree rek dafa dinaa jàppale FF bi tamit dafa jàppale gars yi. Waaw yow xam nga ne moom man you know ndaw yi moom dama dee bëgg a jàppale gars yi yow xam nga long time ago defee bu ñu nekkoon Larikunda Milan Boys you know koñ bi ñoom Spider Zone you know ñun yëpp dañ daan sanni wante loxo defar ay gese ak yu noonu loolu yëpp dafa jàppale ndaw yi pour ñu bàyyi dugg si histoire pour ñu bàyyi bugg a jël Bakwe bi pour ñu bàyyi Sathiantou bi xam nga. So ndaw yi soo jàppale gars yi bañ busy criminal act bi dafa wàññi ko si dëkk bi understand. So loolu moo taxoon ma you know what bàyyi ma ñëw Gambia ma xool because Gambia fi dafa bëri ñoo xam ne dañ mën a football trop ifi suñ koñ sax time bu ñu nekkoon ndaw foofu noonu léegi wala nga gis gars yi nga ne non kii mun na football kii waroon na dem place yu bëri waaw mu ngi wees fi. So soo toogee ngay xelaat nga gis ñooñu mënuñoo dem fenn. So moo tax ma ne you know what bàyyi ma tam ma try ma nekk agent su ko defee su ma demee ma gis koo xam ne baax na te mun na football ma see naka laa koo jàppalee is ida ma jàppale ko mu am club team fii Gambia mu play su xareñee xam nga ñu génne ko outside yóbbu ko you know Europe o Asia o America foo xam ne dina mun am dundin bu baax boo xam ne ba pare carrière bi dina gudda trop waaw. So loolu moo tax na ma dugg si affaire agent job bi ak ne ndaw yi comme loolu laa dee was moo rakay sax ñu nekk si koñ bi ma ne gaa ne yoo xam nga ñu suñ time dañ daan dem leberes weekend bi sama time bi dañ dee ànd as groupe ñu dem leberes time boobu manjaay bi moto du fa daan dem lu bari dañ ko dee dox as groupe dem liggéey ñafe ko. Non advice moo am contribu mooy government bi they need to help infrastructure wise understand nga ba pare dañu war a jàppale ndaw yi naka ngay jàppale ndaw yi mooy nga create environnement bi conducive. Number one government bi dañu war a try security of the country is very important. Security bi su amutee si dëkk bi di dox. So dañu war a jàppale police yi ba pare jooji si nekk si court room si suñ indee Sacha o ñu indi criminal nañ ko tëj for the longest. Waaye bul indi koo xam ne danga koo tëj la nga bàyyi ko 2-3 weeks ñoom ñooy defaat tafaar understand nga. Ba pare ndaw yi képp ku nekk si loo nekk di yëngu tiye ko ak ñaari loxo nga xam ne loolu foofu ngay amee sa dunda bi is very important. Ñu nekk si sport bi tamit nañ ko tiye ak ñaari loxo waaw ñu wax ak government bi ñu jàppale ndaw yi defar leen seen place is ida football ngay def daw handball wrestling dañ war a jàppale ñëpp waaye ñun xam nga Gambia bi football leen de gën a focus. So dañu war a try at least ñu mun a dimbale ñëpp daal te yàlla na ko yàlla yombal tamit.